dem ngeen fa mooy sa meilleur xarit ah te xamoo jàngaroom loolu moom yaa quand même anguille sous roche maanaam dafa xaw a bizarre du dëgg luus na waaw parce que nag loolu moo tax gis nga famille yàlla moo koy boole mais nit yi dañu war a xool ñan la ñuy àndal waaw parce que Choco nit sooy ànd ak moom war nga étudier kii mooy kan du dëgg waaw te li mu wax yëpp ne partagé nañ ko te mu ne tey xamul boobu jàngoro c'est quand même chelou koo bokkal fanaan bokk ak moom tëdd di sol ay yére muy sol sa yére ngeen bokk naanandoo ci même pot xam nga ni gémmiñ mais Choco donc ndaw si nag kon manqué na intelligence parce que nit ku am seetlu munoo nekk 30 ans d'amitié ak nit te kii feebar te xamoo lan mooy origine feebaram tamit c'est bizarre te Viviane mii xam ko waaw yóbbu ko États-Unis faji ko waaw kooku mënoon a am du pouvoir dem jël hôtelu 5 étoiles di Pape Cheikh Diallo def ko mu dem ba biir këram yow imaginel Coco yow nga invité woon ma sa kër ne yow Coco ngay sama xarit ma ñëw fa ba ñibbi Coco tem nga tëdd sax may jéem a bërëngu noonu ñëw ci sa chambre nga naan lii la ma la damaa biddanti Coco kon fii laa fanaan doy na waar de mais yow tamit nag ay nit lañ man de wax fa dëgg yàlla man mën naa la garantil ni kii bu doon sama xarit la man dinaa xam li ko dal te lii ko dal tey du ko dal parce que man dinaa ko pousser à mu exilé wu depuis longtemps man kii bu doon sama xarit même ami mii xaritam la gis naa Pape Cheikh Diallo defal ko vidéo waaw day wax ak Pape Cheikh Diallo xaritam la de xam nga lan laa comprendre xam nga sénégalais waxuma ñëpp waxuma Sénégal Ami Sakho laa wax Ami Sakho mii laa wax dama ni Ami Sakho mii xaritu Pape Cheikh Diallo la mu ngi ci TikTok bi benn jéeg la xaw ma def ay musique moom dafa bëgg Pape Cheikh bëgg ko ñoom ñaar est-ce que sekkuñu dara sax wóorul de de toute façon daal Choco man li ma la mën a wax mooy booy ànd dangay ànd ak jigéen yu am cerveau parce que cerveau c'est important nit yi nag dañuy ànd ak nit yi ngir alalu àdduna dañuy ànd ak nit yi parce que dañoo siiw dañoo am complexe jox wax seeni xarit la vérité moo waral lii lépp tey man Pape Cheikh bu doon sama xarit même bu ma waxul góor jigéen la dinaa xam ne góor jigéen la yaa may dégg est-ce que waaw parce que personne bi moo may intéressé ni nga may intéressé te ma lay fréquenté am na loo xam ne xel daf ma koy may dama koy étudier si yow du dëgg kon Pape Cheikh bu doon man ko sama xarit la barki Seydina Mohamed kon taxaw naa ne ko comme te yàlla ji àddunaam bi dafa yaatu lépp lu ñuy bañ fii ñu ngi koy nangu feneen demal nga exilé wu dëkki Netherlands Pays-Bas Danemark United States fu la neex demal dëkki fa nga dund li nga xam ne mooy sa bëgg-bëggu àdduna mais doo ñëw fii si voilà yow sama xarit bi dama fi yor benn vidéo boo xamante ni yow di nga ma arrangé parce que man dégguma français bu baax Pape Cheikh Diallo dañ ko defal benn interview yaa ngi comprendre interview bi sax vidéo la mais jarul ma koy teg parce que dama pare nii di naan café soo ko dégloo yow si français lay wax waaye man mii dégguma français mais njortu naa ne mu ngi wax ci biir interview bi nii moom ci boppam vie sexualité am waa dëkkam dañ ko ci xas ci li mu doon te loolu vie privée am la voilà affaire bi mu ngi fii nii dañ ma ko yónnee tey biñ ma ko yónneewee nii ak léegi yàggul de xaaral rek ma nàmpal la ci nga déglu xool ano sax voilà mu ngi nii il est là déglu ak chiffre bi te vidéo la moo nekk nii ok. Donc l'une des rumeurs principales qui t'a impacté aujourd'hui, c'est sur ta sexualité. Oui, genre, oui. Ça, c'est quand même... c'est dur. En tant qu'homme. C'est dur. C'est très dur. Ça fait mal, évidemment. Ouais, et je pense que c'est important aujourd'hui de soulever ce tabou-là Bah oui. par rapport à cette pression qu'on peut recevoir en tant que célébrité de la part du public, en fait. Ils savent pas à quel point ils ont un rôle incroyable sur ta vie, en fait. Aujourd'hui, tu te réveilles le matin, on dit, on fait des commentaires sur ta sexualité, alors que... Et de quoi je me mets? C'est toi. De quoi C'est toi. C'est ta vie, quoi. Exactement. Voilà, c'est ta vie. Pourquoi le contrat entre toi, l'animateur, et le téléspectateur ou l'auditeur, c'est leur faire plaisir. Enfin, moi, je dis toujours que je partage des ondes positives. Maintenant, ma vie privée, c'est ma vie privée. Pourquoi? À quoi bon en parler? À quoi bon expliquer? À quoi bon éclaircir?
ça fait mal. À Et quoi je bon ne suis pas... juger aussi? À quoi bon le juger? Et il y a plein de jeunes qui vivent ça. Aujourd'hui, que ce soit moi, que ce soit un autre jeune célèbre, ils essaient toujours de te coller une étiquette pour détruire. C'est ça. Bah, heureusement que moi, ça m'a pas détruit. Exactement, heureusement. Voilà. C'est fort aussi. Ah ouais. li ko dal nii tey ci lii la lii lay wax nii. waaw c'est ça loolu en lay fait wax. Impacté aussi. mooy tabou bi Je suis très Ça a gâché beaucoup de choses. Ça a cassé beaucoup de choses. Mais bon, j'avais pas le choix. J'étais obligé de sortir. J'étais obligé d'être fort. Oh. Obligé d'accepter. J'avais pas le choix, en fait. J'ai pas le Je suis choix. allé. Ouais, ils disent des choses sur moi. C'est vrai, c'est pas vrai. Moi, je m'en fous. Je m'en L'essentiel fous. est que je suis passionné. J'ai envie vraiment de montrer à ces gens-là, oui, malgré tout ça, je peux réussir, quoi. Il y a toujours eu des obstacles. dégg nga ay réussite ak ay moom en fait obstacles wax la na koy lépp si tënk. biir vidéo bi naan waaw mais da ko tënk. waaw da ko tënk mais on a compris ce qu'il voulait ah dire d'accord loolu laa parce que bëggoon. ndaw si wax na ko affaire sexualité am tu Waaw. comprends waaw mu naan c'est ma vie privée ak yooyu mais en fait il avait tout dit ki waxoon na lépp si kii bi en fait lii xanaa sénégalais yi gisuñu ko woon. man de man mi sax musuma ko gis yow déggoo man la soko man élément yi may jot. non maanaam dama am ay nit yu baax. yu ma nàmpal tu es très bien renseigné voilà dama renseigné wu quoi xam nga. léegi Choco vidéo bi baal dëgg ma la entre parenthèse am na benn follower Ibrima Bayis mu naan Choco bàyyil pou bàyyi di ki doo bloqué kii non yow mii laay bloqué bu amatee. lu tax parce que yow yaa nekk ci kaw terrain bi di football di jéem a wax ak maanaam supporter ba nekk ca kaw. non parce que stade ba damay ku jëm ko. répéter souvent loolu tax non xoolal lenn mooy mën a am. muy lan nga bokk ci ñi ñëw di seetaan Soko wala nga bokk ci ñi ñëw di participer ci live bu Soko. ok ça marche mënoo nekk di dawal fas ba noppi di tëgg tamal. waa baax na jox nga ma avertissement understand naa game bi mu ngi noonu quoi xam nga mën noonu. ñu nekk ci kaw war a waxtaan man ak yow nga war a développer ci sujet bi bëgg kuy daw di gestu yow daanu da lay yomb. dëgg la d'accord naa mais xam nga yow professionnel nga si li ngay def waaw man du ma xool sax ay commentaire te jàng naa ba CM2 mën naa lire léeg-léeg ma gis Soko yaa tuuti xuur léeg-léeg ma gis Soko da nga xuuxaan yu bon yu ne laay dégg da ngay puub sax bu ma tourné caméra da ngay puub ak yëpp dama koy dégg mais da ngay continuer parce que bu fekkee da ngay dox sa yoon di dem ci yoonu dëgg bu dee golo romb nga wokk la nga wax nga dëgg mënoo xeex ak ñëpp quoi quand même vérité absolue mënoo xeex ak ñëpp ñii commentaire boo xamante ni bu ne tëñ bala nga koy gisaat sax da ngay wër ba sonn yow li nga doon étudiant yi jàng non wax nga ma dëgg nag wax nga ma dëgg de Soko waaw kuy dem si kanam doo gestu quoi right doo gestu mais bon fu ñu toll woon mooy maanaam en tout cas man de su doon sama xarit Choco te ma xam li ko dal dinaa ko wax mu dem exil n'est-ce pas ne ko dëkk boo xam ne lii dañ ko fi tere kon bés boo demul bu la fi dara dale parce que 99 jours pour le voleur mais 1 jour pour la police lu waaye di def si lu bon tôt ou tard dinañ la jàpp donc comme xam nga ne lii dëkk bi bés bu ñu la fi jàppee dina doon lu doy waar mais yow am nga possibilité tukki mais demal nga tukki dem dëkk yi nga xam ne accepté nañ ko fu nga dund sa dund sometime nga jël sa plane sa roplaan bi nga wàcc Sénégal seet say mbokk nga dem sa yoon man su ma doon moom loolu laay def bu doon man xaritam laa te xam naa ko en tout cas dinaa ko si conseiller est-ce que dina ko def ou pas loolu après moom la concerné mais tey bu tey jotee fa mu nekk dina xalaat ne pourtant sama xarit bi waxoon na ma ko mais sénégalais yi dañu lay jay duñu la wax dëgg dañ lay toppee ngir alalu waxuma nag sénégalais yëpp mais la majeure partie soo célébré dañuy am sa complexe soo amee xaalis dañuy am sa complexe ba tax na yenn dëgg yi duñ la ko sañ a wax léegi nag bu tey ñëwee ku ne di jooy di paccal ay bët ak ainsi de suite et ainsi de suite Pape Cheikh man duma ko condamné si choix de vie am privé mais par contre condamné naa ko si de bu dee xamoon na jàngoro bi dem takk ay doomu jàmbur si farata yàlla ak sunus Muhammad wala leen ko bu dee loolu def na lu ñaaw a ñaaw dégg def na ko voilà dégg par conséquent waa attends ñu ma yeggali s'il te plaît wala ma bàyyi ko mu wax non yow xoolal rek man bu dee yaa ngi fu neex kay continuer awa xaaral ma yeggal dégg par conséquent waaw par conséquent Choco Pape Cheikh Diallo bu dee wàll na ko yeneen jigéen yoo xam ne ay aventure lañ sekk ak yooyu écoute qui joue avec le feu finit par se brûler parce que jamono fi mu toll ku yeewul dootoo yeewu y a des protections
donc jël leen seeni protection jël leen seeni motuwaay léegi nag jëlu leen seeni motuwaay foo ngeen léegi nag affaire bi nag dommages collatéraux yi ñëw na si yëpp ku nekk na assumer say responsabilités parce que ñu si bëri nobuñu Pape Cheikh Diallo turu Pape Cheikh Diallo lañ nobon wala moom lañu faawoon yaa may dégg ñu si bëri opportunité bu ñu mën a am si moom peut-être moo leen yóbbu si lalam donc nag tey bu ndox tuuroo an bàkk moo desati man leen rek laa koy condamné muy le fait que bu dee xamoon na ko mu sëy ak doomu jàmbur yi jox leen ko leneen laa koy condamné mooy xamoon na ne lii tôt ou tard dinañ ko jaa waru koon defi dëkk buñ koy teree man ñaar yi rek laa am lu ma koy condamné après nag vie privée am la s'il veut être homo ou machin ça le regarde mais waru koon defi fii nga xam ne mooy Sénégal te dañ ko fiy tere tôt ou tard dañ lay jàpp malgré tout Sénégal dëkk la boo xam ne lii moo feeñ fii ku feeñ de rek moo fi am ak ku ak ñu yàlla suturaal mais tey bu xaaju guddi ni Youssou Ndour di wax buñ toogoon ba mu yàgg mu doon bëccëg dina xumb lool ba da ngay waaru waaw kon tey ji bu yàlla suñu borom bi niitoon Sénégal ñëpp teg si bët yuuxu dina jub xaw ma nuñ koy xee fu ko nit ñi foogewul Sénégal la fa am si bordel moo bëri Sénégal état rasé et recommencé à zéro dégg nga ay jigéen ñi ngi sëy di njaaloo loolu tamit moo gën a yées lii kii barki alxuraan dafa bëri yaa ngi wax ci lu am solo ñu ngi lay signaler man dama jaaxle sax kon bàyyi ma bàyyi keneen wax si parce que bugguma ñu non maanaam fi ngay wokk moo garaaw ñu changé temps bi tuuti kii ñëw nga doog a ñëwaat da ngay couper micro rek ok c'est bon léegi koko manaan koko sax ci kaw ñëwal Awa Sarr maaleykum salaam mais Soko tappate leen gars yi ndax sama rétention bi mën a dañ tappate leen ko en masse dinoo nekk yow maa ngi si jàmm yow Awa Sarr mais Soko Pape Cheikh li mu def dafa garaaw yow mais Soko lii dëgg la